encore une fois ñoo ngi toog kii bi xam ne mooy Pawlish nekk maanaam doom si kii di Bijou Ngoné Pawlish gannaaw bañ la jaale si nga xam ne nii sa maam la nga kàddu ngay yëkkati. waaw maa ngi jaale Bijou ñàkk na kum dul amati ci àddinaam ñàkk na reenam ñàkk na gàllaajam ñàkk na koo xam ne ci mooy léppam ci àddina man xam naa ci dara du lekk te yaayam lekkul du naan te yaayam naanul ñu bokk même kër Bijou génn néegam dëkk néegu yaayam nga xam ne loolu mbëggeelu yaay la nga xam ne sa yaay day dem du alal la ko téye du kër gu rafet du kattan du dara nga xam ne sa yaay ji day dem mënoo ci dara yàllaay reye yàlla xool li ko ne mu def ñàkk waajur a gën a métti ci àddina surtout maa ñàkk yaay waajur dafa rëy sa papa boo ko ñàkkee dina la métti mais yaay mooy reen ki la ëmb juróom-ñeenti weer benn bés nar koo rey soo ko ñàkkee du la neex xam ne ki la indi tey moo dem ki la nàmpal moo dem ki la dugal ci àddina moo dem ki la xamal àddina moo dem soo feebaree mu tekk say nopp moo dem soo feebaree du lekk soo feebaree xelam du dal boo tukkee moom rek mooy laaj egg nga bu sa biir méttee biram day métti bu sa xol tàngee day mer lu mu la mere mere yaay du morom ci àddina kon boo ko ñàkkee ñàkk nga ko lu dabadi ci àddina ñàkk na koo xam ne doo ko abadi ci àddina di ko ñaanal suñu maam ji yal na ko yàlla xaare àjjana Bijou jar naa yërëm bu ñàkk yaay ñàkk papa jar naa yërëm kon yal na ko yaayam yal na ko yàlla xaare àjjana bu dee fonk waajur la ak yërëm waajur ak teral waajur bu doon alal la ko fi bàyyi du dem de bu doon bëgg dooma ko fi bàyyi du dem des fois nit a gi dem di bàyyi njabootam xamul lu fi bàyyi des fois nit a gi génne àddina mu xam ne man damay génne àddina mais ay njabootam moo tax du mënta dem parce que mu ngi leen di ñeewantal kon kooku bu demee ñàkk nga koo xam ne doo ko amati ci àddina des fois nit nekk ci sukuraat fukki juróom benn weer heure bu naree génn àddina bu xoolee ay doom rek xelam day ñëwaat ci àddina parce que bu leen a bàyyi mais yàlla mooy xool li ko neex mu def yàlla mooy reyee mooy xool li ko neex mu def kon ni suñu yaay ji yàlla ko yàlla xaare àjjana di jàllale message benn message boo xam ne dama ko jàllale ñun nutu soo bis yi tey bu sa waajur deewee bu sa waajur génnee àddina bu dee cofeel gi nga am ci moom bëgg gi nga am ci moom yu bëree bëri nañ ko maytu ci dëj yi muy da ngay ñëw ci dëj di xool li lay jaxal di xool li lay jox di xool li lay kii te nga sa yaay ji génn àddina mu indi la ci àddina xamal la ci àddina mais léegi dëj dañ koo jàppee business dëj dañ koo jàppee ndawtal dëj dañ koo jàppee teggi dëj dañ koo jàppee turu famille dëj dañ koo jàppee ñi indi ay jaxal 2 millions indi ay jaxal 5 millions am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi naan am na ñoo bari ñi naan man mii ñi nekk nit ñoo xam ne am na ñu bari du ñaan seen yaay génn àddina bëgguñ sax ci ne gars yi am na ñu xam ne seen yaay bu génn àddina benn jooy lañu jooy di xaar retour bi jaxal yeeg yu ci am yeeg déedéet ki la mu juróom-ñeenti weer bu génn àddina amal naqar ba amal naqar à vie parce que sa yaay la moo lay indi ci àddina moo tax am kër moo tax nga am kër moo tax nga am lépp ci àddina moo tax nga am lépp ci àddina bu sa yaay génn àddina reculer nga xam ne yaay du morom na nit ñi bàyyi xel na nit ñi xam ne ni yaay kenn du ko amati bu sa yaay génn àddina doo ko amati ci àddina boo ñàkkee sa yaay ñàkk nga sa reen ñàkk nga sa gàllaaj da ngay neex a bu max lu ñëw da la yóbbu lu ëf da la yóbbu boo ñàkkee kooku nag reculer nga xam ne ñàkk naa sama waajur lii yëpp affaire àdduna la day ñëw ci dëj mel ne ku ñëw ci ngénte day ñëw ci dëj fàtte ki génn àddina ci jour bi ki génn àddina da nga ko fàtte yow mi sa yaay génn àddina sa fàtte nga sa yaay yow mi sa yaay génn àddina fàtte nga ko ndax soo biiseeg ñëw kafreetaan yeeg tàtt ci xool loo jaaleeg kii ñaata la ma jox ak nit ñi di kii werante te kii génn àddina moo la indi ci àddina bu dee sa papa la moo la indi ci àddina bu dee sa yaay la moo la indi ci àddina léegi dañuy yàqam bi sax léegi seen waajur gaañu pour ñu jéem ci am ay teraanga ak déedéet waajur du morom alal bii day jeex de xaalis bii day jeex tàkk loo am bu la joxoon ay jaxal 60 millions billaahi wal bés dina ñëw di nga xalaat sa yaay xalaat boo xam ne xaalis bi da koy fàtte dañu xam ne dee am na mais Pawlish ndax jaxal obligation la. loolu moom na nga ko laaj oustaz parce que du ma oustaz jànguma daara jànguma alxuraan. tey mooy ñi ñëw ci dëj bi tey ñu jaxal Bijou. waaw wareef la war. waaw xam nga man affaire yu jaxal du ma ko xam parce que jànguma alxuraan xam nga ni da ngay jàng loo xam man daal jaxal ci àddina laa ko fekk te fii laa ko fekk mais nit bu la joxee ñaar fukk téeméer ñaqam la jox nit bu la joxee dërëm ñaqam la jox parce que dee du business dee du yii parce que dee la yéen xanaa xamoo dee mooy laas takk say loxo say sa bakkan ay carton
loo am alal juróom-ñaari perka la lay sàngee parfois bu 500 la lay parfois lu mu rëy mënta weccu 200000 parfois lu mu rëy 500000 la ut la te xamoo ba xam dina la xeeñ wala du la xeeñ nga xam ne dee du caaxaan nga génn àddina tey li gën a rëy tey xamoo ñett fanu bàmmeel kenn xam ko ci àddina ku xamul Serigne Sambay nee na ku xamul ñett fanu bàmmeel ni mel suuf loo neex defal nit ñaa ngi nekk ci showbiz bi def leen neex nit ñaa ngi nekk ci internet bi def leen neex dee nekkul business am na boo xam ne dañ ko jàppee business lan laa war a jaareen bisu lan laa ko war a jox ak ñii ñëw di tàppanteeg ñii ñëw di reente am na ñoo xam ne ñi ngi sax seen yaay ci xol du leen neex am na ñoo xam ne ñi ngi sax seen yaay du loolu la jox ci àdduna du leen saf yaay du caaxaate nan xam ne dee du caaxaan li yëpp day jeex ci àddina ban nga ko xam tey xamoo kii ñu suul tey xamoo lu muy fekk ci biir suuf yow nga nekk ci dëjëm di def lu la neex di kafak di reetaan di tàppante nga xam ne dëj léegi dëj dañ koo jàppee léegi dëj dañ koo jàppee turu famille léegi dëj kenn amatul impact bu mu amoon amatul benn amul impact bu mu amoon amatu ci àdduna xanaa xamoo dëj ba lay suul tey ci jour dëj bi léegi nit ñi di daanu di jooy amatul kenn ku jooy di nga ñëw ba dëj ba ñibbi doog kenn ku rongo jëm tuuti ci àdduna ñu ngi jëwante da waxante lu ñaaw xoole kii lan la sol xoole kii ñaar la jaxal xoole kii lu mu takk ci eewam xoole kii non te jàngkat yi tamit nañu xool jànguñu te yar rek tax des fois dañuy ñëw ci dëj di jàng nax alal dañuy ñëw ci dëj di jàng nax alal dañuy ñëw di jàng di wayaan ci dëj yi kii gaañu Seydina Muhammad nga doon tagg mais ki yaayam du gaañu ngay tagg yaayam di ko jàngale yaayam ak di jàngal moom ni mel ak déedéet nga nu tagg ki tax ñu gën a tagg muy Seydina Muhammad na jàngkat yi xool li ñuy def dañuy ñëw ci dëj jàppee ko tuuru famille jàppee ko médecine ki gaañu yaayam gaañu la ne kii di ko jàng naan ko sa yaay jaar fii te yaayam jaarul fenn Seydina Muhammad a jaar fépp na jàngkat yi xool dëj bi muy ñëw xool sama yaay doog ko masaw yi ànd ak moom ci masaw yi dem ñibbi lii la awma ci leneen lu ma ci war a def ci àdduna yaay ak doom la parce que moom laa tuddee moom laa jox sama premier njëkki moom la kon nag yaay bu sax ci man la yaay boo xam ne la sax fekk na ma ci guddi fekk na ma lëndëm fekk na ma lépp muy metti moom laay gis muy neex moom laay gis kon sama yaay la. temps yii critique yi bari na ci biir ci réseaux sociaux yi mu génn ci confidence wax moom mooy kan mu ne moom képp ku ko tooñ mars ba mars lay wax. waaw nii mu génnee mars ba mars li nga xam ne tontu na la. tey wax na ba wax ci kaaw moom Mbathio. waaw lii rek tontu la parce que nit bu yaayam gaañoo du ma ci mën a wax ci moom parce que dañ lay ne lii du affaire kaawu Mbathio du affaire kaawu showbiz lii dee la li dee mooy laas dee mooy laas ci àddina kon nit ko bu deewee yaayam génn àddina amoo looy wax ci moom lu dul ñaanal ko yaayam xaaree ko àjjana li may wax ci moom xaw ma ko parce que affaire dee la man dee ma fi indi bu ma génnee nag ba génn ci dee bi indi commencé showbiz mais dee ma fi indi waxi dee laay wax. réflexion bi nga am des fois dañ naan Pawlish dof la Pawlish wérul te effectivement Pawlish bu waxee ay waxi nit lay wax. pourtant man dof laa. waxi dof laay wax te dof pire laa mais dof am personnalité laa dof bu digne laa dof bu xam may kan laa dof bu ma kenn dof boo xam ne la parce que c'est normal loolu laa naxee Sénégalais yi ba nekk dof si dama yàlla suturaale moo am ma bëgg moo tax ma nekk dof ba tey dof laay nekk ci àdduna ba ma génn àdduna dof laay nekk ku ma jàppee nit nag jàppal ne yaay nit mais dof laa. ana yéen kàddu ngay dénk Bijou mi nga xam ne mooy ñàkk mu muñ gën a xam ni dee du caaxaan na muñ waaw na muñ daal na muñ waaw na muñ ñàkk yaay daa metti ñàkkoorul amati dafa metti de waaw wax jaa ngi bari nag te dañ leen ne yaa ne yaay xaar